Yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bougie Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, salle d'émission dëggal dëggal leeral gars yi suivez et partagez quand c'est important sur la chaîne télévision Bougie Ndongo TV international. Bougie Ndongo TV international, suivez et partagez. Binangul yàlla dogal do sonu soxol jeex waaw bi bañ li yàlla dogale bi nga sonu jox li waaw yee dama yee mooy sama ci bu bi yàlla mooy dogal waaw ey sama wax ci benn looy wooy
fay waay ki may rakk maa jor cuut di teel a réer waaw waaw